asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax vidéo bi may def nag vidéo bu gàtt la boo xam ni mën naa yomb ci ñu baree bari li ma ciy wax mais am na ñu ma ciy posé question parce que ci semaine bi lu mu gàtt 3 fois laaj nañ ma ko baatu divieto baatu è vietato ak baatu vieta moo tax ma def ci vidéo bi divieto mooy tere loo xam ne dafay interdire danaa la bul def. am na ay tableau divieto ci segnalazione stradale da ci am wax ne divieto la tudd mooy boo xam ne foo ko fekk rek daf lay tere dara. Divieto di sosta mooy bul gaare day tere nga gaare day aaye. Divieto di sorpasso mooy day aaye ku def sorpasso. Divieto di transito day tere ku fi jaar ku circuler waaw comme bi ngeen di gis nii deuxième position bi il segnale raffigurato è un divieto di transito signal bi nga gis nii divieto di transito day tere ku fi circuler. moom baatu divieto ci quiz yi ñëw na 67 fois ci quiz yi 42 ñëw na 109 fois du moins 109 fois ci quiz yi 67 fois yi ñooy false 42 fois yi ñooy veri waaw mais divieto dal mooy tere. léegi nag ñu dem ci beneen bi di vietato e vietato mooy tere nañ ko tere nañ. comme fii ci suuf xool leen è vietato rimuovere la segnaletica stradale dañuy tere ku fi jële segnale stradale maanaam signal bu ñu samp dañuy tere ku ko fi jële è vietato rimuovere mooy nga dindi. Sulle strade è vietato gareggiare in velocità ci strade yi dañuy tere ku fa rawante ci vitesse baatu vietato mooy tere nañ def nañ ko pare è vietato moom ñëw na 125 fois ci quiz yi 55 yi ñooy false 70 yi vero la. ñu dem ci beneen bi nga xam ni mooy vieta boo xam ni mi ngi nii baatu vieta mooy dafay tere. Divieto mooy interdiction e vietato mooy tere nañ ko aaye nañ ko. Vieta mooy day tere instant bi ñu ngi interdire mais nag daanaka ñoo yem rek pour rek dafa am ñu muy laaj ñetti baat yëpp foo leen fekk ñoom ñett yëpp mooy day interdire rek day daan bul def. kon vieta fii gis nga il segnale raffigurato non vieta la fermata mu ne signal bi nga gis nii terewul ku fi gaare ku fi taxaw terewul ku fi taxaw mais sosta gaare lañ fi bañ mooy divieto di fermata bi. kon ngeen jàpp ni divieto di sosta bi ngeen jàpp ni loolu mooy ñetti baat yooyu nga xam ne ñoom laa waroon a expliquer tey incha allah bu ñu amaatee beneen baat bu mel ni dinañ ko defal vidéo incha allah jërë ngeen jëf.